am nañu mbégte ak contentement bu mag di ziar képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show di ci am mbégte ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci heure bi nga xam ne dañuy faral toog di ñu seetaan dañuy def rek lu gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo taal seen télé waxtu bi tey nag di alxames le 10 juillet 2014 ñu nekk nag ci fukki fan ci koor gi defe naa ne am nañu fukki fan kon ñu ngi wax waxtaanu koor ci yor-yoru koor waxtaanu koor ci yor-yoru koor. ñu fas yéene ci ànd ak réalisateur bu mag bi di tonton mag mi nga xam ne mooy ñodd kaddu yeeg kanam yeeg jëmm yi daal di koy sànni ci jaww ji daal di koy jël wàcce ko ci antenne yi wàcce ko ci kër yi borom kër yeeg xale yi dund ci kër yi toog di ko seetaan di ko waxtaanee ci mbedd bi moo tax ñuy wax waxtaanu koor ci yor-yoru koor su ko defee ñoom ñu ngi ci ànd ak équipe bu mag bi nga xam ne ñaari xale yu yaru yi di ki nga xam ne suñu doom la di Matar Dia ak ki nga xam ne moom mooy Malick Ka ne ci caméra yi macha allah de xale ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram di nuyu tamit Aziz Soumaré ak Pape Sila ñaga ca sooba décor ba ñoom yox ñoom Njool ñoom Adama ñoom Ousmane Lamine Bayo Gomis fàttewuñu kenn di nuyu tamit Kara sécurité ak suñu père ñoo ko père Assane Dom nekk ci sécurité bi ñu ngi am mbégte contentement di nuyu tamit Sané ak la grande maquilleuse bi nga xam ne moom mooy Fifi yal na ko yàlla defal jàmm ci waxtaanu koor su ko defee ñaar ñi nga xam ne moom mooy sama doomu ndey Abdou Fall ngi doon sama doomu ndey mu ngi doon ànd ak suñu gan gu mag gi nga xam ne mooy jóge dëkk bi nga xam ne moom mooy tëbët gànnaar Israël di Laxluux salaamaaleykum wa rahmatullahi taala Laxluux tey nag Laxluux dana ñëw waaye mbokk yi ñu fàttali ne dañu ànd ak ay sponsor yu mag soxlatul sax ñu leen di wari ndax nit ñëpp xam nañ ko nee naa leen wari moom mooy transfert d'argent bi gën a gaaw te ñoom xam nga fan nañu mënee dañoo am 9500 points yoo xam ne ay wari la foo dem ci Sénégal ak li ko wër maanaam 9500 points yoo xam ne wari nga fa li ci gën a neex mooy tamit meew lax daa bi sotti léegi mu nekk meew lak léegi dara dàq ko ñu ànd ak la vache qui rit reetaan moo ñu fi tax a jóg ak bégal doomu aadama kon fromage bu ñu wàllisee ci mbiru reetaan dañu ciy am mbégte contentement tomate jéeg bu jar nag xam ngeen ne kooku moo dàq ci yëpp bu soobee yàlla bu ñu waree incha allah danañu def benn ceebu jar ceebu jéeg bu jar bu sap boo xam ne incha allah ci plateau bi ñu bokk ko lekkandoo mooy wane jéeg bu jar daf ñuy gunge ba koor gi waaye dolli ma caakiri moom kuñ ko ñam benn yoon nga ñamaat ko diñ ko dolli li ci gën a neex mooy am na pot am na soow am na boo xam ne da ngay namp rek di muuc ci dem waaye purée de maman nag nga xam ne moom laa jël daal di koy tuddee ki nga xam ne mooy Waré Sarr di purée de maman bi nga xam ne mu ngi toj Sénégal ndax wax dëgg yàlla da lay jox teint ba pare jox la forme boo xam ne wax dëgg yàlla ba nga nekkee xale ba nekk mag da nga yëg ne am na lu nekk sa yaram waaye piment gaz seen gaz bu bees bi nga xam ne dafa ñëw ci couleur bu bleu ci 3 formats am mag am raq am caat maanaam format wu 3 kilos 6 kilos 12 kilos yi dama ne boo leen bëggee seen gaz di togg lu neex te du xëm ba pare sakkan wax dëgg yàlla dee leen jël li nga xam ne moom mooy couleur bleu gaz piment bu bleu bi nga xam ne ma ngay defar kër yi di defar wàññi mbokk yi bu ñu xoolee bu baax loolu mooy sponsor yi nga xam ne ñoom ñoo ñu topp di leen ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ñu ne ñëw ci jaar-jaaru Abou Bilal démb nag waxtaan nañ fi lu am solo waaye tey tamit tey incha allah dinañu wane lan mooy miracle ndax boo jàngee xam-xam ci dëkk yi nga xam ne moom mooy dëkku arab yi ba nga jàng mémorisation du Coran jàng li nga xam ne moom mooy mystique lan nga mën a jëlee ci alquran mën cee defar doomu aadama loolu dinañ ci ñëw tey Laxluux dana leen expliquer bés yi nga xam ne am naa ko fa muy ay bànneex ca biir Afghanistan ak bés yi nga xam ne dañ ma fa méttital ba mu métti lool ci biir Afghanistan wajal macha allah macha allah wazalaka lawla Laxluux alakal tarikal malaka zala maa ngi koy laaj mu wax ma ban bés laa taxawoon ba alxatami ne ma yow daal léegi jox naa la nga am grade enseignant أجاكل ولا أجاكل من أنا أصل من أفغانستان يا سلكل ما شاء الله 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 لخلوخ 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ولكن هنا المدير الرئيس أيهما هو يوم الخميس يوم الجيد من كل يوم ما شاء الله في شهر ما شاء الله رمضان ما شاء الله في شهر رمضان شهر الجيد من كل الشهر ولكن أنا حبيب بلال نحن نذهب إلى باكستان كنت هنا أبوه عائشة الله Aïcha Lula mu ngi wax ne moom ci boppam ban bés la gën a jaaxle ci man
nee na bés bi nga xamee ne alxatami dafa taxaw ne kii nga xam ne moo ñëw rax ci ñun pour jàng xam-xam pour yóbbu ko seen dëkk ci Afrique dama bëgg nag moom mu daa dee dund fii loo xam ne bu fi jógee ku mu jàngal nga mokkal ku mu jàngal nga jàngal ki jàngal ba day tax jàng nga mën a jàngal ki jàngal. dafa wax ci arab ne man dafa bëgg ma jàngal ba su ma génnee jàngal kuy jàngal ba kooku jàngal li ñu jàngalaate ñooñu jàngal ñu jàngal ba ñooñu mën a jàng. أنا وأبو بلال نحن نذهبون إلى المدرسة هنا ولكن هنا كل الناس تنظروا أبو بلال هذا هو أبو بلال هذا من أين جئت أنت من أين جئت أنت لماذا أنت تقرأ هنا jërëjëf أنت تقرأ هنا أبو بلال أنا أقرأ دينة أبو بلال هنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بعد الدينة alkala tarikal wala kazuna ka doy na yow tamit doy na nit ki boo expliqué da ngay bàyyi ñu traduire dafay wax ne man am na bés boo xam ne nee na li ko gën a yéem mooy alxatami daf ma bàyyi ma dem ci àll bi xam ngeen ci àll bi àll boo xam ne dafa am ay gaynde gis ngeen gaynde yi ci ginnaaw ak muus yi soo gisee ma nekk xaritu rabu àll yi dama nekkoon ci àll boo xam ne gisuma ndey gisuma bàyyi gisuma xarit moom laa fa nekkaloon moom nag alxatami moo ko yónni woon pour mu may surveiller moo nekkoon ki nga xam ne moo doon sama surveillant général di ma noté bi ñu demee ci àll boo xam ne dafa lëndëm gaynde yi jasit yi lépp loo xam ne day tiital doomu aadama ngi yoon ci àll bi bi ma yóbbee foofu na mun a ma yaay añal sa bopp yaay reeral sa bopp yaay ndekki sa bopp te doo rey ci li nga xam ne mu nga fa fekk te doo lekk ci li nga xam ne mooy meññ doo lekk mango doo lekk papaya doo lekk dara nee na moom bi mu taxawee am na ku ne ci ligne bi ñu daal di koy jël am na ku ne ci ligne bi allo El Hadj. waaw koo kan la sama copain man la Pape Sarr. Pape Sarr bi nekk fan dëkk di nekk Mbour. ah Pape Sarr sama taalibe bi Pape Sarr na nga def waaw nag na nga def. na nga def ana soxna si sant mu ngi fi. soxna si nu mu tudd di sax alhamdulilah. sa soxna nu mu tudd di Aminata Diagne la tudd. Aminata Diagne Aminata Diagne yàlla boo ko takkal wujju yàlla boo nee leen amin nee leen amin na nga def. ñu ngi sant yàlla lan ma doon wax ci xale yi yëpp dëgg la. waxoon naa la nga moytu xale yi jigéen yi baaxul loolu la de. waaw non bul wax nga moytu bul nag nga moytu ñu moytu. yaa ma doon wax loolu lan ma doon wax ci ñoom ñëpp gis naa ko. yàgg naa la ko wax. la yàgg naa nga ma ko wax. waaw yàgg naa la ko wax waaw. dafa am lu xew dafa am lu xew ci diggante bi. lu xew ci diggante bi. ma dem ci benn message benn xale bu jigéen fekk fa nga bind fa ci ma manque je t'aime tu es ma vie yow rek laay wër. mu bekk ma taab ci yow nag vraiment nga doon sama sëriñ ma wóoru la nekk di yow yaa ngi def lu ñaaw lii ci gannaaw soo ñëwee taxaw ci télé bi di wax lii nekk si doon loolu ndekete yow ku bon nga waaye baax na ku bon nga. sëñ bi Sarr sëñ bi Sarr. waaw maa ngi lay yàlla bett nga ma lool te nit ku ñàkk kersa nga. parce que yow bu fekkee ne déglu ma rek déglu ma bu fekkee ne sa sëriñ la am nga neneen loo war ma ormalee du toog ci télé bi di ma weer en direct ñëpp di ko dégg. dara wóoru leen ndax loolu man maa ko bind message boobu amul dara lu ci woon nga ne amu bi daal sa bind sa signature lépp laa xam ba pare di suuf si ñene bu ko kenn yëg xamalu la naqari li ma nekk ci télé bi di waaraate nga ne fàng te mënoo ci dara ndax man fi nga bëggoon dugal laa bañ yow am nga soxna sa soxna am na borom kër mooy yow da nga bëgg nag di préparer di labat ñaareel ma xamal ko tey na sa jabar xam ne mu ngi préparer ñaareel yow Aminata Diagne sa jëkkër ngi préparé ñaareel ci loolu la ma bëggoon doxloo te du ma dox ci loolu man du ma góor gu ñàkk fayda man kenn du ma dugal ci maani poro man dama am classe laa wax macha allah dama ne képp ku sant Sarr nekk ca Mbuur wari nga képp ku tudd Pape dëkk ca Mbuur wari nga képp kuy waajal ñaareel ci waxtu bi may wax ak yéen nii ku ko takkul wari nga maa ko wax waa Mbuur ci boppam sax wari nañu maa ko wax waaw su ko defee maa ngi doon expliqué laxluux fi jaxatarana wala ka arab ba ca àll ba wa jakalakal tarikal ala nu kuda maa ngi koy laaj na ko àll ba nan laa fa doon dundee du ma lekk ci li nga xam ne mooy naaw du ma lekk picc du ma lekk li nga xam ne mooy xar ak lépp du ma lekk ci pomme yeeg orange yi meññ man maay dundal sama bopp te du ma leen laal yan pexe laa defoon ba mën a dund fi jakalakal tarikal ala laxluux أبو بلال نحن نذهبون هنا كنت أبو بلال هذا المدينة هنا ربي الله يحب الأفريقيا الناس nee na li ko gën a yéem mooy man bi ma toogee première guddi gi fukki gaynde daa day ñëw daw si gaynde yi naan alhamdulilah ñun bi ñu nekkee ci àll ba léegi mosuñu gis nit kii tey nañ koy saaf kii tey nañ koy sàqami jaani ci boppam
nee na bi waxtu julli jotee ma daa dee jël li nga xam ne moom mooy ay feuille de mangue maanaam mango xob ya daa di koy takkante ba mu mel na sijaada macha allah ma daa dee taxawal ñaari rakk sargal suñu borom waaye bi waxtu wér du jotee xam nga nu ma def dama jàpp jaan bu ñuul daal di koy dóor mu nekk kurus wallaay jaan bu ñuul laa jàpp daal di koy dóor mu nekk kurus looloo indi kooku kurusu kooku boo gisee mu ñuul loolu ko indi su ma neexee tey ma delloo ko mu nekk jaan mais ay jigéen ngeen moo tax su ma neexee léegi ma def ko mu nekk jaan gis ngeen ko nu muy walaxee su ma neexee léegi def ko mu nekk jaan waaye comme que ay jigéen ngeen te télévision la xale yi mun nañ koo tiit moo tax ma bàyyi ko nii wajakal tarika laanakal wula dama koy laaj ne ko bi ma jullee ba def loolu nan laa def ba añ ak reer ak ndekki moom la may wax ci arab ma firil leen ko wajakal laana tarikal walaka zanama alakal wula walakin Abu Bilal badal saba ila masa saa xamsa Abu Bilal badal salaat nee na li ko gën a yéem mooy bi waxtu lekk jotee ma xiif gaynde yi tablal seen gémmin jaan yi mbonaat yi phocochère yi lépp loo xam ne ay tigre panthère ñëpp di ñaan naan kii maa koy lekk gaynde yi maa koy lekk nee na dama jékki-jékki jël sama loxo bu tedd bi daal di koy teg sama dënn ne yàlla suñu borom yaa ne lépp koo sàkk doomu aadama nga gën a fonk te ñii ay bàyyi ma nañu ma daa dee xool ba si yàgg daa dee raay gaynde gi di ko raay gaynde gi commencé jaal di ko raay gaynde gi ba ñi di wadd may jékki-jékki di raay tigre yi ak panthère yi ñoom seen bopp ñu commencé nekk ay taalibe keroog la gaynde daal di sëggal boppam gis ngeen gaynde gi gis ngeen gaynde gi nekk ci ginnaaw gis ngeen gaynde gi nekk ci ginnaaw keroog la gaynde na ma képp ku la xam ak képp ku sant siin ak képp koo xam ne xam nga ku caa dootuñu la lekk ci àdduna keroog la gëlëm na ma naam gëlëm làkk